الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله ترفع درجات، الذي أمر بالتذكير قال وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. نحمده تعالى ونشكره على الإحسان حضرة التيجانية الإبراهيمية. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu sëriñ ci tarixa bi Cheikh Ahmad Tijaan Chérif radiyallahu anhu, di sant itam Mawlana Cheikhul Islam sahibul fayda sunu sëriñ ak ki nga xam ne ci ndigalam lañu teew fii muy Baye Cheikh Mamadou Issa Ruuhu Laay. di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko, waaye itam yàggal fi te wéral bépp kilifa diine ci Sénégal. boole ñu fi yàggal ñun ñëpp ñu gudd fan ak wér. ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu waa dëkk bi yëpp di teg nuyoo bi ci loxo monsieur le maire Maguette Mbaye nga xam ne moom moo jiite dëkk bi, waaye itam di ko teg ci loxo chef de village représenté Jannatul Kaddu sànq ak ay lay fi jël kàddu. ñu fas yéene nuyu leen, jox nañu liste bi. ñu ngi nuyu Ibrahima Thiam représenté chef de village, nuyu itam imam Abdoulaye Diop macha allah di ko ndokkeel bu baax, kontaan ci teewaayam. imam Abdou Aziz Guèye ñu koy nuyu moom it, imam Pape Sall, Cheikh Abdou Karim Mbow, oustaz Ousseynou Sène macha allah daje woon nañ Kees, daje woon fii rafetlu moom it ànd bi mu ànd ak yéen. oustaz Lamine Sock, oustaz Mohamed Wade, oustaz As Wade, oustaz Modou Ndoye Ba, Ibrahima Thiam macha allah di muy jur ci oustaz Babacar Thiam di ko taxaw bërëb bu mu nekk rek. daje woon nañ Thiès, ñu koy ndokkeel ndax al waladu siri abi di ko du baax ak leeram moo meññet oustaz Babacar Thiam. ndax képp ku màgg dañuy wax ne barke baay, ñu ne aljana yaay. waaw noonu la ko olof yi di waxee, te hadiis bi sax wax na ne aljannatu taxta ahdaami ummahatikum, moo tax ñu ne aljana yaay waaye barke baay. di ñaaxaat ñëpp ñu gën a góorgóorlu fonk seeni wayjur yu góor ak yu jigéen. ndax it doom ju barke bokk ji ay tegtalam nangul wayjuram ak déggal ko. su la ne jàngal nga jàng, su la ne defal nga def, su ne la bàyyil nga bàyyi. Oustaz Babacar su doon bi ko wayjuram waxee jàngal def na ko maa lànk demuma, kon lii du am tey. moo tax xale yi ne ngeen gën a déggal seen wayjur yi, ndax lu baax rek lañ bëgg ci yéen. ku ne bëgg nga sa doom màgg barke njëriñ àddina yëpp, rawatina ci lu mel nii. ci ndokkeel nag waa dëkk bi yëpp itam. ñu ngi woon ci oustaz Babacar Thiam waa wayjuram bi, Cheikh Habib Niass sëñ daara moom it macha allah jàngalekatu alxuraan la fële ca Nord Foire, nekk itam ci famille Niassène, nekk itam imam ci Nord Foire ba tey.
moom it kuy faral di ñëw ci jotaay la. mère Binta Tandia moom it mu ngi fi cercle des mamans jigéen ñi ngi fi maanaam ñu ngi jiite daayira bi ci wàllu jigéen ñi mag ñi ñu ànd ak soxna Ndeela ak soxna Nogay Guèye nekk itam yaayu Cheikh Mamadou Thiam ñu ngi koy ndokkeel. Nogay Ndiaye itam mu ngi fi nekk yaayu ci oustaz Babacar Thiam. waaw ñu nuyu itam imam Youssoufa Ngom moom it imam la borom xam-xam la jàngalekat la fi tamit ak Cheikh Ousseynou Ndiaye muqaddam la moom it ñu fi nekk itam ak Cheikh Dame moom it muqaddam la ci daayira bi cheikhal nañ ko ginnaaw bi ñu gisee ay jikko yu mu am yu rafet ndax nag ni mu koy faral di waxee xayrul naas ahsanu axlaaqan gën ci nit daal mooy gën a rafet jikko. ko defee ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp di leen ndokkeel ndax xam nañ ne dëkk bi dëkku diine la, dëkku xam-xam la, dëkk alquran la. loolu neex nañu lool. Oustaz Babacar ñu ngi koy félicité ci yitteem waaye xam nañ ne du moom kenn moo mën lii moo tax du daara Oustaz Babacar waaye daara kër mbir la ndax ñu ñëpp ay mbokk lañ ci diine waaw ndax lu ixwatun ci diin waaye ñes loolu jiital ci waxam waaw radiyallahu anhu bàyyi liggéeyam ci diine lislaam la ko daan def boo ko seetloo def ne wa xaddimu al islaam nañu jiital diine lislaam tuddul sax tarix biñ ci paree su ma xubbul watani la wax ginnaaw bi na ngeen bëgg seen réew waaw te inna xubbal watani min al iman ñu ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga dafa indi diine lislaam bëgg sa réew waaye itam di dox ci lu baax te moytu nag lépp loo xam ne dafay ñaawal der laa tadanasu ahraadakum abada bu leen def mukk loo xam ne dafay ñaawal seen der loolu ku nekk war na ko moytu waaw su ko defee nag Oustaz Babacar Thiam ñu ngi lay ndokkeel ak waa dëkk bi yëpp ci jàpp yëpp ci lii nga xam ne ku ne bëgg nga ko daal alquran ndax alquran mooy lépp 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 ndax it ñun ci Cheikh Ibrahim lañ jàngee te Baye Niass lan la wax bi dama koy faral di wax lu bari parce que Baye daf ne man Baye ànd ak gis ngeen ni mu amee tur ànd ak ni ko àddina toppee ànd ak foo taxaw gis fa mbooloo bayre barke ak wërsëg yi mu àndal yëpp lan la wax mu ne lu baax lu ne def naa ko lu baax lu ne def naa ko waaye maa wajat ko afdalu min qiraatil Qur'an gisuma daal nag lu ci gën jàng alquran tey mbir mi alquran rek la mbir mi alquran rek la ndax maam borom Tuuba tëdd ci suuf jël kaamil teg ko ci lal loolu dafay wane ne mbir mi alquran la daan màggalee alquran noonu ci anamam Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu xam ne def na tafsir ba mujj gi bët yi commencé lëndëm gisatul mu continuer di forcer di ko def kon alquran boobu mooy daanaka cosaanu lépp ñu ngi leen di ndokkeel ci shahru ramadan bii ñu nekk di ñaan comme ni ko magu saalam yi di ñaanee yàlla ñu yàlla boole ci mbooloo déwén yi mbooloo déwén yi war a woor ndax shahru ramadan mooy weeru alquran
shahru ramadan lazi unzila fil quran ci lañ wàccee alquran hudan linnaas mu nekk njub ñeel xeet wa bayyinaatin minal hudaa wal furqaan nekk nag ay lay ci diggante dëgg ak faram-fàcce dëgg ak lu dul dëgg alquran boobu nag nga xam ne Oustaz Babacar waxoon naa ci waxtaan da ngeen ne woon 14 heures lay arrêté waaye ragal naa suñ ko dépassé tuuti itam ngeen jéggal ñu rek daal waaw ndax jege si na suñ ko rombee itam ngeen jéggal ñu daal ndax alquran maanaa bi maanaam alquran ci boppam waxu yàlla la jullit ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñun ñëpp loolu lañ wax yéeféer yi weddi yaakaar ne wëykat bu sos ay wëy la ne waxu yàlla la waaye ñu nangu ne waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jógee ci yàlla ñii sos ne wëykat buy wëy la waaye lu ci mënta am rek déglu lii ma lay wax mooy maana alquran moom mooy li nga xam ne buñ ne définition li tubaab yi di wax définition mooy définition alquran mooy alquranu kallaamullahi munazal bi lisaanin arabiyyin bi wasitati jibrili ala xalbi muhammadin loolu mooy définition alquran ñu ne kallaamullahi gis nga li njëkkee mooy lan waxu yàlla la munazal bi lisaanin arabiyyin ñu ne wàcc na ci langue arabe bi muy wàcc itam gis nga ñu ne ñëwul directement ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye dañ ne bi wasitati jibril yi ñu dafa jaar ci jibril ala xalbi muhammadin dugg ci dënn sayduna muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñu la laajee luy alxuraan bu fa nekk di wax waxu yàlla ak bul hésité ñëwal rek ne leen kàllaamullahi munazal bi lisaanin arabiyyin bi wasitati jibril ala xalbi muhammadin jeex na lu leer nañ ñi ne loolu mooy alquran li ci gën a am solo nag mooy kàllaamullahi jiital ne waxu yàlla la kooku moom teggi nañ tuuma waaw teggi nañ tuuma kon mu ngi wàcc ci shahru ramadan weeru barkeel la ndax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rajab shahrullahi sha'ban shahri ramadan shahru ummati rajab mooy weeru yàlla nee na sha'ban shahri sama weer la ramadan shahru ummati shahru ramadan nag mooy weer mi nga xam ne nee na weeru umma bi yëpp la su ko defee nag alquran it yaa ngi koy amee ci talabul ilm ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàlla da ko sol alquran keneen ku bëgg a am alquran ci sàkku xam-xam nga koy amee doo toog rek mu solu ci yow loolu yàlla yonent bi la ko defaloon sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko sol alquran waaye nag ginnaaw loolu keneen ku ko bëgg xam fokk nga dem ci talabul ilm moo tax yonent bi ne faridatun ala kulli muslimin wala muslimaat ni ko ñëpp xamee waaw sàkku xam-xam boobu nag war na jullit bu ne ndax cheikhul islam Haji Ibrahim radiyallahu anhu daf doon wax ne sàkku xam-xam boobu d'ailleurs moom lañ war a jiital la budda an tuqaddima ta'alluma mu ne fokk nga jiital xam-xam moo war a nekk ci kanam fa kun li shiraatil illaahi muhkima nekkal kuy àtte woo charia parce que léegi dafa am constitution yaa ngi fi droit yaa ngi fi lépp a ngi fi te nit ki mën na di juum di àtte woo li tubaab bi teg
waaye bul fàtte nee na fa kulli shiratin illahi muhkima déedéet lu mënta am rek yaakaar naa sax dëkk yu mel nii ñoom macha allah bëri na borom xam-xam da ngay laaj lan la ci lislaam wax lan la ci sharia wax parce que boo moytuwul rek beneen boor bi àtte na moo tax bàyyi ni déet defal ndànk fa kulli shiratin illahi muhkima fal ilmu imri huwa imaamul am waaw ndax xam-xamu nit ki ci lay jiitee liggéey bu ne nit ki mu ngi koy jiitee ci xam-xam ki gën a mokkal menuiserie mooy jiite menuiserie yow sëriñ bi mënoo jiite lool ki gën a mën mbay moom mooy jiite mbay moo tax Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu dañ ko daan wax alimu kulli fannin dañ ko daan wax ne ko yow xam-xamu fànn bu nekk nga waaye ci oyofam mu leen déedéet yow yaa ma gën a mën mbay yow yaa may jiite ci mbay mu ne kii yow yaa may jiite ci menuiserie doon daawul nangu lool maanaam day wàccee boppam mitam boo ko bëggee wax ne ko yow yaay ki mën le mu ne déedéet kii moomu mën ci mbay kii moomu mën ci lii kii moomu mën ci lële waaw loolu moo tax xam-xam tamit du alquran ak arab rek moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi dina koy faral di wax lu bëri mu ne xeetu xam-xam bu ne na nga ko xam moo gën nga réere ko moo tax Baye Niass daan wax ne ba ci ni ñuy dawalee avion sax su ko mënee xam-xam ko la jëriñ ëllëg kenn xamul nga dugg ci avion ñaari pilote yi am problème bu dee mën nga suba waaw moo tax mu ne xeetu xam-xam bu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko waaw sa seen junju na ko wala bi siini gis nga bàyyi bi mu déggee loolu bëgg bi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yonent bi de nee na nañ wuti xam-xam ba Chine xam naa ne nag waxut ne nañ tukki Chine waaye junju na loolu waaye bëgg bu ma bëgg yonent bi man sallallahu alayhi wasallam dina tax ma tukki ba Chine loolu moo tax Baye Niass radiyallahu anhu dafa tukki ba Chine te def bi mu ko def du dara lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee Baye Niass wax ne alquran boobu nag allahumma urzuqna tilawatu ala nahwi lazi yurdika kon ñi ngi ñaan yàlla mu wërsëgal ñu njàngab alquran boobu ñu def ko ci anam bi nga xam ne moom la yàlla bëgg ñu def ko maanaam ci fànn yëpp oustaz Babacar wax na ma ne ñu ngi fiy jàng riwaay yëpp ci daara ji waaye itam xam naa tajwid yeeg yëpp dana fi am loolu moo tax Baye Niass wax loolu ne yàlla ñu yàlla wërsëgal ñu jàngoo ci ni nga xam ne noonu la ko bëggee moom sunu borom su ko defee nag alxuraan it soo ko xoolee jikko la du jàng pour jàng déedéet du jàng pour jàng rek de tey ndongo daara yu bari màgg nañ sànq alxuraan a ji woon seen dënn waaye ñu ngi ci leneen moo tax jëfee bi dafa am solo ndax moo tax Oustaz Babacar bi ne moo waxtaanal ci alxuraan nañ ci tudd moo xam ne loolu am na njëriñ parce que tamit li mu koy faral di fàttali su ila Ibrahima ibnu Adham maa baalu naa naddoo falaa yustajaabu lanaa dañ ko laaj lu tax ñuy ñaan te du nangu mu ne leen na ko araftumu rasula falam tattabiu sunnatahu wa araftumul qur'ana falam ta'malu bihi yéen da ngeen di jàng xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye du ngeen topp sunna da ngeen di jàng alquran xam ngeen waaye du ngeen ko jëfee loolu ban njëriñ la mu ne bu ngeen ñaanee du nangu moo tax macha allah thème bi am na solo ñu waxtaanee alquran du jàng pour tëri màgg fàtte dugg ci leneen ñaata nit ñoo fi nekk ndongo daara ginnaaw gi buñ màggee nekk ci leneen loolu baaxul moo tax Baye Niass taxaw ne def leen daal fàttali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku wuttu faatiya rek laa la wax mu ne te di ko jëfee ne ku wuttu faatiya waaye ñu am ci déggin ne jëfee moo tax muy wax mu ne yaakaar ne am na kenn ku la ëppale dara ci alxuraan mu ne kon xeeb nga lu yàlla màggal faatiya rek la wax
faatiya dong nga wuttu ko waaye faatiya boo ko xoolee boo jëfee faatiya jëfee nga lépp li yàlla bëgg lépp a ngi ci lépp a ngi ci li dina siraatal mustaqim yoon bu jub mooy lépp hudaa mooy lépp jub moo jafe wattaqullah wa yuallimukumullah parce que képp ku jub da ngay xam yonent moo ko sallallahu alayhi wa sallam wuttu faatiya yaakaar ne am na kenn ku la ëppale dara mu ne xeeb nga lu yàlla màggal mu ne màggal nga lu yàlla xeeb kon jëfee bi moo gën a am solo tëri bi am na solo waaye it dee ko jëfee waaw ndax borom Laxdari biñ ko laajee kii du jëfee waaye nag borom xam-xam la waaye nag dafa xaw a kàccoor waaye kële moom day jëfee waaye xam-xamam bëriwul nag waaye ku sell la kuy roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne leen wa yahtadi bil muttabi'ina li sunnati muhammadin li ma leen di digal na ngeen topp kële di topp sunna maanaam nit ku sell la xam-xamam bëriwul waaye nag mu ngi roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne na ngeen ko topp te ku dul jëfee mooy ku dul jëfee kooku xëj na du def sax isbaawul wudu yi du yeesal sax njaxtam xëj na boo ko toppee da lay sànk rek mais kële sell na mu ngi góorgóorlu mu ne ngeen ko topp ñu ne ko borom xam-xam bi mu ne kooku wa yasalal ulama mu ne ñooñu na ngeen leen laaj rek ay masala parce que nag am na xam-xam mën na tontu waaye na ngeen yem foofu waaye bu ngeen di topp na ngeen topp koo xam ne dafa sell di roy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lum néew li mu xam ci alquran mu ngi koy jëfee ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne faatee képp ku ko wutu rek macha allah amul kenn ku la ëppale dara nee na ci alquran loolu rek doy na yërmande ndax ñëpp kay wutu nañ faatiya kon mbir mi ci jëfee la te Yonent bi ci boppam jëf moom jëfam alquran la moom ci boppam jëmmu alquran la lan lañ wax kaana alqur'ana yamshi alal ardi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ne alquran bu doon ndox la rek ci suuf su doxee alquran la su taxawee alquran la su jàppee alquran la lim doon jëfee noonu mais lu ci bëri moom lañ tënk ci téere bi kon moom jëmmu alquran la kon da ngay xam ne loolu jëfee bi la wax boobu di junj buñ nekk kaana alqur'ana yamshi alal ardi kon loolu dafay wone li nga xam ne mooy solo jëfee alquran su ko defee nag nga gis ne ñiy góorgóorlu ci alquran boobu di ko jàngale itam ñu jara jox cër lañ classe Oustaz Babacar Thiam ak ayima yi fi nekk ak yéen ñëpp ay asatise ngeen ak ayima ñëpp macha allah ñu ngi leen di gërëm di leen sant ni ko Oustaz Sène waxee xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu donc ki la jàngal alquran itam na nga ko fonk parce que gisaat naa feneen ñu ne man 'allamaka arafan waahidan fa huwa sayyiduka waaw ku la jàngal benn araf rek ñu ne dafay mujj nekk sa sang maanaam da nga koy jox cër waaw moo xam nag xeetu jàngal bu mu la jàngal rek kooku da nga ko war a jox cër fonk ko su ko defee nag nga gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla dénk alquran mu nekk koo xam ne balaa wax bi moom daf ko jëfee maanaam jikkoom yëpp alquran la moo tax ma waxoon xadis boobu nga xam ne daf ci wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën a rafet jikko moom du dëñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wone ni jikko baaxee ci doomu aadama ndax ci lañ ko tagg wa innaka la'alaa xuluqin aziim ginnaaw biñ ko taggee nag gis nga moo tax mu ne kon ki gën mooy ki gën a rafet jikko alquran ci boppam mbiru jikko la te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yi nga xam ne moo tax ñu tagg ko toujours dina baax ñu koy fàttali
ci yu mel nii ndax it buñ ne saa yu ma nekkee ci jotaay dinaa ko fàttali ndax it tagg nañ ko ci jikko rek waaye jikko yi dañ ko war a leeral juróom-ñaar bi si jiitu mooy sidqu dëggu iman moo tax Cheikh Maodo Sarr ñu ngi koy gërëm ci digalam lañ ci téye daf naan mbir mi du l'islam rek ñu ne ko waaw su waxee loolu nga xaw a tiit mu ne la waaye li mbir mi l'islam la ak iman ak ihsan loolu ñëpp xam nañ parce que tamit jullit bu dëgguwul amul njëriñ kon foog mu dëgg yéen islam dafa dëggu moom ci boppam waaw rasulullah bi gëm boppam kon dëgg boobu mooy mbir mi du l'islam rek iman moo tax ñu tagg ko ci sidq ci dëggu tagg ko itam ci al-adlu maandu nag suñ ko waxee mbiru làmmeñ la téye sa làmmeñ dana war làmmeñ yàlla dimbale téye ni suñu làmmeñ parce que dañ ne suy la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa ne aksar ma yudxila naas naar maa ne aksari ma yudxila naas naar lu ëpp luy dugal nit ñi safara lañ ko laaj ñu ne al famu wal farju làmmeñ ak seen awar ndeke yooyu moo ëpp lu ñuy dugal nit safara yàlla ñu yàlla dimbale ci yéen suñuy làmmeñ aaral ñu suñuy awra waaw te bu ma demee Màkka dama dugg ci masjidul Nabawi imam mi xam naa seede la ci ma xool si miir bi xam nga ñu ngi ci bindee inna laa ya'muru bil adli wal ihsan mooy hadis boobu noonu ma toog di xalaat ma ne xoolal Màkka fii dëkk xam-xam ak jumaa yonent bi mais xoolal li ñu bind ci miir bi bokk na ci yàlla mu ngi gis nga digle nit ñi maandu maanaam mbiru làmmiñ dafa doy waar ya'muru bil adli wal ihsan ak rafetal loolu mooy daal na nit ñi di téye seen làmmiñ te di rafetal waaw kon gis nga tagg nañ ko ci sidqu ak ci adlu waaye ci xelmu lewet dal jullit dafay dal maanaam du ëppal su neente bi ci alquran la jëmmu alquran la maanaam jëmmu ju dal la woon ëppalul moo tax moom da daan digle na nit ñi def lu diggu dóom wala nañ diggu dóomee xayrul umuri awsatuha loolu doon wax moo tax Baye Niass nee na kenn mësul gis mu yàkkamti sallallahu alayhi wa sallam bay daw wala waaxu yu tàng tël comme ni ñuy def léegi ñun ñoo doon mu ne kenn du ko gis mu def loolu mu ne kenn du gis yonent bi def loolu yàkkamti bay daw wala fërëx di yàlla ñu yàlla dimbale ñu mun ko rey ndax jamono xam na te léegi foog nit ñi waaxu waaye daal yàlla ñu yàlla dimbale yàlla ñu yàlla bàyyi nee na foo ko seen mu ngi daagoo boobu rek ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu yàlla dimbale ba ñu ngooree lépp lu digg doom moo ci gën nekk ko dal lewet waaw nekk itam koo xam ne tagg nañ ko ci sabru mu sabru yéen ñëpp dégg ngeen liñ ci wax waaw inna laa maa sabirin wasta'inu bis sabri was salaa inna laa maa sabirin dimbale ko julli ak muñ yàlla ngi ànd ak ñi muñ waaw su ko defee alquran boobu nag ñëwaatee ci hadisu Muslim mu ngi wax ba ci digga hadis bi ne alquranu hujjatun laka alayka lay la boo xam ne mën na la jëriñ waaye nag mën na la war de mooy li ma doon wax sànq ñi koy sàgganee jàng ko sàgganee wala di ko bindee yoo xam ne daal baaxul mën na la war mën na la duma dafa yent bi mooy wax sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bi dafa xaw a gudd at-tahuru sharrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna samawati wal ard wa salatu nurun wa sabru diyaa'un kon gis nga sabru indi nañ ko foofu muñ
lumière la wal qur'aanu hujjatun laka aw alayka alquran mën na la ñeel waaye mën na la itam war te yonent moo wax la sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla moo tax bàyyi daan wax yàlla na alquran nekk lay wu ñuy ñeel yàlla nekk lay wu ñuy ñeel waaw maanaam di ñu défendre keroog waaw ndax ba ci shahru ramadan bii sax xiyaamu lay ak alquran biñ ciy jàng lan lañ wax bés peñ ci alquran mu ne la layal waaw ndax ki fanaane jàng alquran ñu ne buñ koy naree fi sax alquran dafay taxaw ne ay rabbi manaqtu an-nawma bil-layl fa safi'ni fii yow yàlla kii maa ko tere woon nelaw guddi tey nga ma koo ramoo ngir loolu alquran mooy ñëw défendre ko weeru koor itam ñëw défendre ko or bi tam baax na ku jaagul alquran waaye boo wooree itam baax waaw ndax foofu it ramadan weeru koor dafay ñëw moom it ba tey wax ne ay rabbi ne yow borom bi manaqtu at-ta'ama wa shahawata bi naari ci bëccëg maa ko doon teree lekk ak naan ci bëccëg fa sax yoon yi fii te nga ma koo jéggalal ndax loolu kon koor baax na kon koor as-siyaamu junnatun mina naar kon woor daf lay dimbale ci nga texe da lay musal ci safar waaw kon ba tey ñu ngi woon ci sabru al amaanatu kóllëre boo xam ne amoon na ko ak ar rahmatu yërmande moom yéen ci maa ngi ci jikkoom yi rahmatu ak al xayaa maanaam kersa kon suñ ko taggee da ngay gis ne yooyu jikko la amoon yoo xam ne jikko yu baax la yoo xam ne jullit bi war na ci di góorgóorlu bu baax waaw ci yooyu yëpp maanaam dëggu nit moom da nga war a dëggu parce que rajlun zu wajhayni baaxut maanaam ñaari xar-xanam xam nga arab bu dañ ko tere du arab sax waaye loolu même olof bu duñ ko ndax dama gis ñu koy dàq bu baax daal ne kii dafa am ñaari xar-xanam waaw rajulun zu wajhayni mooy nit ko am ñaari xar-xanam bu pare waa ji mu ne ana la uhibbu mu ne moom bëggut kooku parce que dafa am te innahu zu wajhayni dafa am ñaari xar-xanam loolu baaxul nit da ngay dëggu loo gëm daal gëm ko loo gëm ko yàlla dimbale na ma bu mooy am yaakaar naa gën naa nekk ndaw daal boobu maa ngi nekk élève di jàng dafa am ñi doon jaay ay Malboro ñëwoon foofu ci benn ci fi ñu nekkoon noonu di wër mais boobu dëgg xaw ma sax dinañ ma seexal xaw ma daal waaye man dama mus lu ma gëm daal gëm naa ko dañuy ñëw seexal la cigarette ba pare may la briquet jox la ko taalal la suñ ñëwee rek après dañ lay may briquet beeg yooyu da nga koy faral di nettali ba maa ngi nekk xale xale bu jigéen mooy ñëw sol t-shirt yooyu noonu seexal la cigarette taalal la ma gis ne mu ngi koy def ñëpp di seex même ñi tuxul ak ñëpp di jël mais bu ñëwee si man dama ne ko man du ma tux waaw ma ne ko man du may tux daal waaw mu jéggi ma dem ba après bi mu jeexee ñenn ñi ne waaw yow da nga waroon jël lii rafetal la rek parce que daal xam nga yii moom amul problème daal parce que ñëpp jëloon nañ mais yàlla dimbale ma tey la neex a nettali yàlla dimbale na ma ba suturaal ma jëlu moon parce que man du ma tux te pour man situation warul tax daal mu tux loolu laa gëmoon te bi mu ñëwee ma ne ko man du ma tux mu jéggi ma xam nga rek àndandoo xale ginnaaw gi ñu ne dañ may yedd ne waroon naa jël sax après kii daal rafetal parce que dama ko rusloo wala ma ne leen déet man jubluwuma si rusloo ko de parce que man du ma toog du ma toog ba lii xew nag situation bi ñëpp di jël maanaam daal li tubaab bi di wax nit bul nekk sensibilité bu faible bul nekk loolu ma riirandoo rek ngelaw lu ñëw yóbbu la loolu nit waru ko nangu nit lépp loo gëm ko foo munti ne gëm ko waaw
nitu diine yii tekki ci diine yëpp loolu moo tax ñu tekki koo gis ku nekk rek Baye Niass nee na am na guddi goo xam ne dund na ko foogoon na ne bër du set te Oustaz Barham Diop bi muy nettali loolu daf ne bi Baye di wax loolu boobu laa xam ne Baye bàyyiwul boppam daf ne koo fi gis ku ne am na guddi goo xam ne yaakaaroon na ne bés du set wala am na bëccëg boo xam ne yaakaaroon na ne jant du so ku nekk dund na loolu soo xoolee maam borom Touba ak fi ñu jaar ak Touba bi yëpp nga xam ne dund na loolu Alaaji Abdoulaye dem nañ ba bundu xataal ko mu bàyyi dëkkam dem Gàmbi waaw ku nekk am na loo dund te li tax nga dund ko mooy gëm li nga gëmoon ndax Alaaji Abdoulaye tubaab bi dañ ne na ngeen dugal seen doom yi français par force mu ne déedéet man suma doom dugg français du jàng français ñu ne ko force dañuy jàng français ñan la woon ñoom Baye Niass ñi lañ bëggoon ñu jàng français ñu ne loolu konoon fu nit ñi jëm mu ne mukk duñ jàng français xeex ci gis nga seen ñàkk jàng français boobu li mu ko jural tey waaw suñu leen dugaloon école française est-ce que dinañ am lii tey waaye nag ginnaaw gi dem nañ ba xam ne macha allah Alaaji Abdoulaye dem na ba xam ne sax français macha allah lu baax la waaye dëgg buñ dëgg woon ci alxuraan rek moo taxoon ñu foog ne lele safaan la waaw loolu mooy daal nit lépp loo nekk rek da nga caa war a dëggu loolu moo tax jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sidduxu moo ci jiitu te sidduxu mooy dëggu kon nit dafa war a nekk ku dëggu su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ne moom ci boppam comme ni ma koy faral di waxee alxuraan bii ñuy jàngale moo ñu ko njëkk a jàngal waaw moo tax da ngay gis mu ne bu'istu mu'alliman man jàngalekat laa bu'istu mu'alliman innama bu'istu mu'alliman innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq kon foofu lay waxee ne yéen jàngalekat yi ndamu leen parce que moom nee na jàngalekat la waaw ba pare nag tagg képp koo xam ne yaa ngi jàngale alxuraan bi su ko defee itam nga gis ne alxuraan boobu fàttewuñ ci dara maa faraxna fil kitaab min shay amul dara alxuraan daal lépp a ngi ci dañuy wax solution parce que nee nañ Baye mooy solution Baye dañ koy tuddee solution waaye Baye aussi daf la wax ne la man sama solution alxuraan la loolu la wax maa wajadtu afdalu min xiraatil quran mun a gisuma lu gën jàng alxuraan ndax Cheikhul Islam Hadji Ibrahima Niass bés bu ne da daan teg bëtam ci alxuraan bés bu ne am na lim bu mu daan jàng ci alxuraan moo tax ñu ne lim boobu kenn mënu ko koo teree jàng loolu moo tax ñu ko daan gis muy dugg ci oto di wër Kaolack yore téeréem ñu ne boo yurndoo oto bi ci ginnaaw da ngay gis mu ngi yore téere alxuraan su gan ñi bëree léegoo léegi dina tàggoo ñu ne foog mu tàggoo am fu mu dem su tàggoo dafay dugg ci otoom jël téeréem la mu war a jàng mu jàng ko ba mu jeex doog a ñëwaat ci gan yi waaye loolu amul kenn ku ko mës a xañ ci benn bés waaw nag yitte boobu ñu amoon yàlla nañ ko yàlla defal ko itam sunu njaboot ba ñu gën a dëggu ci alquran boobu su ko defee nga gis ne alquran ak xam-xam ci boppam dafa laaj njub mooy ni ñu ko doon waxee léegi fattaqullah wa yu'allimukumullah heure bi jot waaw kon xanaa ñu mottali ak xadiisu kii bi rek Shaafi'i bi liñ prévoir woon bëri na waaye nag dëgg la weeru koor lañ nekk te ñun sax dañu war a ñibbiwaat ba Dakar waaye mooy loolu daal conférence weeru koor moom day xat waaw waaye liñ fi jot a wax rek jàpp leen ne leneen a ngi woon ci kanam xanaa ñu daaneel rek ci Shaafi'i li mu waxoon mooy ñu ngi dénk nit ñi te di leen di dénk suñu bopp ñu ko bàyyi waxee woon njub usikum wa usi nafsi bi taqwallahi ragal yàlla
li anna matlabuna jami'an allahu tabaraka wa taala ñun ñëpp suñ càkkute fi yàlla law kafa dunya wa ukhra yàlla doy na fii ak fële yàlla ñu yàlla may yàlla bàyyi foofu bu ko waxee toujours innama badatu bi taqwa la wax li annaha miftaahul ilmi tàmbalee naa ragal yàlla ndax mooy tijji buntu xam-xam ragal yàlla jub mooy barkeel lépp ndax Shaafi dafa wax ne shakawtu ila wakiila suu a fahmi aw zu hifsi farsadani ila tarkil maasi wa axbarani aw wa anbani bi anna al ilma nuuru wa nuuru laa ilaaha yu'taa lil asi wax mu am solo bi dafa wax rek toog naa mokkaluma ma laajte lu tax mokkaluma ki ma jiite ne ma farsadani ila tarkil maasi mu jubal ma ci ne naa bàyyi mooy su ma bàyyi mooy rek damay mokkal wa axbarani mais ci bind bàyyi wa anbani laa ci gis bi anna al ilma nuurun mu ne ko xam-xam leer la ki ko féetee kaw ne ko bàyyil mooy xanaa xamoon ne xam-xam leer la walla mu nuurun mu ne ko xam-xam leer la da ngay bàyyi mooy di nga mokkal ba nuuru laa ilaaha yu'taa lil asi mu ne ko leeru yàlla tam yàlla du ko def ci kuy moy kon loolu moo tax gis nga alquran lépp lu mu la wax rek dëgg la moo tax yàlla ne wattaqullah yu'allimukumullah bàyyi nee na képp ku jub daje ak xewalu yàlla ku jub rek daje xewalu yàlla te bokk na ci jub nag li tax ba léegi nit ñi jubul ñaar bokk na ci xaalis yàlla ñu ci yàlla musal yàlla nañ ko am de waaye yàlla ñu ci yàlla musal bokkul de ñaan yi c'est-à-dire na yàlla nañ ko am waaye yàlla nañu yàlla musal ci ay pexem xam nga benn shérif dafa ñëw sama kër mu ne ma est-ce que xam nga sëñ Touba bokk na ci li tax yàlla gën ko yëkkati mu ne moom xaalis su yegg si waat nii lay def teg leen fële du ko laal mu ne du ko sax laal luñ jóor du ko laal dafay mel ni yoonam nekku ci Cheikh Tidiane Aïdara macha allah Tidiane la mais ku ñàkk ki ñaan la mu ne ma xaalis dara lépp luñ jóor du ko nangoo laal ma gis ne nitu yàlla yëpp noonu lañ daan doxalee buñ la liwalee maam Abdou Aziz Sy Dabakh noonu Cheikhul Islam Haj Ibrahim noonu enveloppe bi duñ ko laal dañ koy joxe rek Cheikh Mohamed Mbaye mooy yegg si nii macha allah ñu ngi lay ndokkeel bu baax yaa ngi yegg si ci jeexitalu conférence bi ndax dañu joxoon heure waaye rombee nañ ko 13 minutes 14 heures la ñu waxoon teg nañ ci fukk ak ñett te sax pareeguñ nag dëgg-dëgg waaye nag li fi jot a romb yàlla na barkeel rek macha allah ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant di gërëm waa dëkk bi yëpp ndax it waxtu julli jot na ko defee ñu préparé incha allah war a teguwaat ci yoon bi kontaan nañ lii am na ndam lu rëy am na réussite bu mag macha allah mbooloo mi fees na jotaay bi ci jamono Ramadan la ñu ngi gërëmaat monsieur le maire di la ndokkeel ci sa dëkk bi macha allah dëkk bu yàlla barkeel la ak oustaz yeeg ñi fi teew ñëpp macha allah dëkk xam-xam la di wax kullu amin wa antum bi xayrin at mu nekk yàlla ñu yàlla defal jàmm boole waat ñu ci mbooloo déwén ñi yàlla barkeel sunuy njaboot yi waaw ñu nangul ñu waaw te ñoom it yàlla def leen mag incha allah ñu jëriñ seen i wayjur jëriñ diina lislaam yàlla boole ñu may gudd fan wér jàmm sutura bërëb bu yiw la lu ñu fi ñaan mu nangu ngërmaane yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla jox ñu suñuy càkkuteef te aar ñu wëttu ñu nu wëttoo alxuraan ak képp ko aajowu ci ñun rek yàlla boole ko ci ñaan bi incha allah waaw ñu ngi wax allahumma yaxfir lana ajmain yàlla ñu yàlla jéggal ñun ñëpp wa tawaffana muslimin واحشرنا في زمرة نبيين صديقين وشهداء والصالحين واكفنا ما أهمنا ولم يهمنا من أمور الدنيا والدين كف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة لقوم الظالمين نجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله
الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وأغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وأغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Ñu julli tisbaar balaa ñuy